yóbbalub sëriñ Tuubaa xaadallahu laahu maxtaaruloo ci ndaw ñi waaye mag ñi man cee jariñu góor man cee jariñu jigéen man cee jariñu sëriñ Tuubaa xaadallahu laahu maxtaaruloo nee na yéen ndaw ñi bu leen soxla woo lu dul ak njub te na ngeen soxla woo sàkku xam-xam da ngeen soxla woo jàng alxuraan ak jëfe li nekk ci alxuraan te ngeen wattandiku jataay way texee di mooy jataay boo xam ni boo fa nekkee doo fa jële lenn ni njariñ sëriñ Tuubaa itam nee na na ngeen takkoog képp koo xam ni musta deñ di jaamu yàlla nee na ku mel ni kooku kat képp ku takkoog moom dana ko wommat jëmale ko ci ak njub nee na itam képp koo xam ni gaawtu na ci waxtu ndawam jëm ci ak njub kooki kat bu màggee dana noppalu ndax képp koo xam ne dafa jël ak ndawam jox ko yàlla sunu borom dina ko téyel ak magam sëriñ bi itam nee na képp koo xam ne nag ba mu tollee ci ak ndaw lu bari yomboon ko daw ca góorgóorlu ba mag dikk mu bëgg a dabaatal la nga xam ne faatoon na ko ci ay neen kooki kat li jiitu ci moom mooy na dundal waxtu yi na tàmbali nag mboolem loo xam ne ay waxtu la mu bañ koo sànkati bañ koo neenal di ca jëf lu baax waaye itam ànd ak tuub gu sell nag te dëgmal sunu borom subhaanahu wa taala nee na loolu kat bu ko defee dina texe gu matamat sëriñ Tuubaa nee na jàpp leen lii nga xam ne moom laa leen jox muy ak laabiire képp koo xam ne jëfe na ko kat dina bénéfice adduna ak àllaaxira te itam bu ëllëgee dina ànd ak nit ña nga xam ne ñu texelan kon loolu ab dénkaane la bu am solo boo xam ne sëriñ bi dénk na ko bépp taalibe waaye dénk na ko mag dénk na ko ndaw dénk ko góor dénk ko jigéen dénk ko képp koo xam ne ku bëgg lu baax la yàlla nañu ko sunu borom doole fayal